barki Serigne Bamba Mbacke. mais Thiatou Puyol tamit ndaanaan la si biir ndaanaan yi. waaw man du ma ndaanaan. non. bandi laa bandi si biir làmb ji. mais tamit ës bi fu mu jógee. waaw ës bi fii la jóge rek si tepp gi ma fi yaa tepp gi fa la jóge rek. tepp gi tamit lu ko waral. waaw tepp gi ñoom. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum yéen ñi safoo suñu seen bi di Baol TV nee naa leen bu leen fàtte abonné suñu seen bi di Baol TV nee naa leen seen bi seen la day weesu lamb day weesu actualité day weesu théâtre nee naa leen ñu waa Baol TV bàyyiwuñu dara nee naa leen tamit bu leen fàtte seen vidéo bi tey nag ñëw fii jàmm gën seet ki nga xamante ne mooy ës bi def naa kenn du leen ko présenté si muy Zoss 2 jig fi tamit si ak ndam lu am solo moo ko fi de liiru ñu bàyyi ko nag mu nuyoo mbokk internet yi tey ñëwaat ës bi ñoo ngi leen nuyu. waaw ñoo ngi lay fay di wax jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ginnaaw bañ sante yàlla julli si yonent bi di sant suñ ñaari waajur di ñaanal sam pap fu mu tëdd gënal ko fu mu waaw di ko ñaanal mboolem jullit di bégee waa jàmm gën bu baax di nuyuwaat waa jàmm gën bu baax a baax surtout ma quartier bu mu dëkk quartier Abdou Ndiaye di nuyu sama yaay bu baax a baax di nuyu mère Bigué sama yaay jooju sama yaay Joa maa ngi koy nuyu bu baax Tulaay maa leen nuyu bu baax di nuyu Mosikaab waaw place am la ñuy defee émission bi di nuyu sam booy ku si mel ni Mbaye Fall maa leen di bëggee waa jàmm gën bi yëpp. waaw tey nag ñëw fii jàmm gën seet si ki nga xamante mooy ës bi ñu war a wax ak moom tamit xuus ak moom si wàllum làmb mu am tamit adversaire bu tëree di bu ës ni moom ñu koy wax Thiatou Puyol Ibrahima production tëgg ko mais ñu bàyyi tamit wax Zoss 2 naka la waajal làmb jooju. waaw làmb ji ñoo ngi koy waaj ak doole waaw lépp lu ñu war si làmb ji ñoo ngi si kawam waaw boobu ba léegi génnuñu fenn nag waaw di wax amaana làmb jee ko laaj moo tax mais di nga wax ni moom am na combat bu mu dul yàqale fenn Thiatou Puyol moom Thierno Moussa Ba am nga combat boo dul yàqale fenn waaw. daf mel ni yow tey ngaa lijjanti turam de nu mu demee noonu. non kooku dama ko xam. Alaya boobu ba mu fa génnee yàggul te jàmbaar yi nekk foofu dam ñooy topp naes barki Serigne Bamba jàmbaar la si biir jàmbaar yi nag barki alxuraanu karim billaay wallaay. mais ës bi dañuy gisoon tamit sa combat bi passé yaa Fils de Lirou ñu gis ñu la fenn ñu gis da nga lëlu woon dem laaxatu ji avant combat bi nag ku nekk naan Zoss 2 day delloo avance Zoss 2 daa daw ki mu jël xamu ko kii daa naan ay doom daal lii daa laa ñu gis nag nga ñëw bett ñu bëri indi état de forme complet ñëw bëre bi joxelu amateur yi namboon ñu xam ne na combat boobu noonu combat bi lu ñu la digaloon la wala ak conseil la wala combat boobu yaa ko jëloon sa jëm bopp yow. waaw làmb jooju noonu daf ñoo jaraloon rek comme bii nu ñu jaralee maanaam ñun lu nekk suñ kanam maanaam amatul luy yomb si àdduna lu nekk suñ kanam quoi moo tax dañuy rey suñ bopp chaque jour barki alxuraanu karim waaw booy may àndal bàyyiwuñ ma benn yoon waaw képp ku may àndal tamit yaa ngi may conseil di ma yokk waaw xam-xam ngir lan bëgg sama tekki barki Serigne Bamba moo tax ñun buñ demee si làmb dañuy wane fulla wala fayda wane jom waaw lu ñu yàlla may nag ñu jël mais làmb jooju noonu dañ ko soxla woon trop moo tax mu demee noonu. mais gis nañ làmb jooju joxe nga ba mi-temps ñëw nga waxaat supporter yi ba xam ne dafay des loolu confiance bu ëpp la woon wala da nga xamoon ni bërëb bi dañ koy éliminer wala tamit lu ñu la deewoon la. waaw loolu dafa nekk si ñun quoi ñun ay xale lañ waaw dëkk jàmm gën tamit deretu jàmm gën di daw suñu yaram waaw ñun jamus industriel lañ dëkk jàmm gën lañ dëkk dawuñu làqu fenn barki alxuraan waaw jàmm gën lañuy ndamoo moom la ñuy tiitaroo moo tax bu ñu duggee si biir géew waaw dañ fay teg baxan bi bàyyi fa lépp barki alxuraan ragaluñ dara bu ñu duggee si biir géew la ñuy gën a am confiance sax ñu nekk si mbedd nii di falaadewu si mbedd. tamit fan yi da ngaa raakaaju da ngaa tegle say victoire ñu tamit gis tamit nga nekk si diñi de entraînement ba xam yow làmb ak ki nga am tamit mbër ndaanaan la mi Thiatou Puyol ndax làmb jooju yaa ngi koy sóoraale wala ak Thiatou Puyol. waaw Thiatou Puyol di ko wax ni moom am na combat quoi waaw man ak moom du sax niveau barki alxuraan te bu arbitre sifflé ngeen xam ni man ak moom du niveau maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex maa ko gën a bëgg làmb. nga dégg foo teg loolu. maa ko mën dama ko mën aller retour te bu arbitre sifflé di nga xam lu ma la wax barki Serigne Bamba Mbacke. mais Thiatou Puyol tamit ndaanaan la si biir ndaanaan yi. waaw man du ma ndaanaan. non bandi laa bandi si biir làmb ji.
mais tamit ës bi fu mu jógee. waaw ës bi fii la jóge rek si tepp gi mafia tepp gi fa la jóge rek. tepp gi tamit lu ko waral. waaw tepp gi ñoom dañuy tepp di dem rek amul arrêt ak mafia jembere bi. day daw rek bu ma génnee ñëppay génn engins yaa ngi gis engins yi bu ma amee combat yëpp lay joxe yëpp ay dem stade barki Serigne Bamba. jiital convoi bi teg mais lu tax làmb ji ak Caatu Puyol bi nga lëlu demoo fenn te làmb jee nga génnoon. lu waral loolu. dañoo bokk préparation wala nu demee noonu. non làmb ji génn naa ba ñëwaat dem naa fi Gambie ñëwaat waaw du nuyu waa Gambie bu baax a baax. sa relation ak waa Gambie nu mu demee noonu. waaw sama relation ak waa Gambie du dara ku dul waaw liis waaw di ko bëggee waat bu baax a baax di ko wax ni lu muy ut si làmb quoi yàlla na ko yàlla may barki alxuraan waaw daf may woo téléphone ne ma gaañ waaw fii defoo fi dara barki Serigne Touba Mbacke moom seul si mbër fii jàmm gën moom may woo téléphone ne ma gaañ fii defoo fi dara nañ dem entraîné waaw yëkkati xaalisam lépp moom moo koy génnee barki Serigne Bamba bu ma naree génnee sama poset damay yor xaalis sax mu ne ma gaañ teel sa xaalis billaay wallaay taalaay waaw di koy bëggee waat bu waax di ko wax ni champion la barki alxuraan jàmbaar la si biir jàmbaar yi billaay wallaay wa taalaay du dara nag moo tax may wax mais daf may woo téléphone di ma message waaw comme si que dañoo bokk dara wala mooy loolu. barki alxuraan est-ce que 100% jàmm gën bi yéen a ngi koy jëfee wala. non 100% jàmm gën mi ngi daw barki Serigne Bamba bañ demee Gambie tamit mooy loolu ñu ak ñoom Siteu ñoo bokkoon Saal ñoom Ndiasse waaw ñoom Yile di leen bëggee waat bu baax ay qualifié ñoom ñëpp. barki alxuraan ñoo bokkoon benn salle bu ñu doon entraîné. waaw temps yi jàmm gën tamit gis naa ni xaw ma lu ñu booloo moo tax xaw mais temps yi seen combat daa gaaw def naa ñëpp am combat. waaw di ñaanal képp ku fi am combat dëkk biir jàmm gën waaw wala lu ko jege yàlla may la ndam barki Serigne Touba ndax ay jàmbaar ñoo fi dëkk ay bañkat ñoo fi dëkk waaw ay borom jom ay borom fula ay borom fayda ñoo fi dëkk waaw ay xale yu ndaw bu ñu xëyee dañuy dem liggéey yaa ngi gis booy ndaw yi. waaw ñoom ñooy sonn si làmb jàmbaar yëpp barki alxuraan bu ñu xëyee dem nañ joobi tamit seen patron yi tamit waaw mooy loolu di leen toppatoo nice bu ñu amee combat yu yëkkati seen engrais jox leen paas jëndal leen ay yére yu seer barki alxuraan jox leen ne leen dem leen. waaw loolu lay wax sa adversaire tamit. waaw sama adversaire di ko wax mu waaj ak doole te xam ne am na làmb bu mu dul yàqale fenn maanaam lu nekk sama kanam instant bii nii dama ko gën a soxla fuuf. ñun dañoo war a tekki si làmb barki alxuraanu karim ñun gone yi dëkk biir jàmm gën di dund làmb ndax dañ koy dund day métti si ñun torop billaay wallaay taalaay mais dañ koy meñcee waaw di ñaan yàlla képp kuy tax ngemb dëkk jàmm gën yàlla defal la jàmm may la li nga bëgg si kanam barki Serigne Touba Caatu Puyol am nga làmb boo dul yàqale fenn barki Serigne Bamba képp kuy mbayaar na ma woo téléphone sama numéro 76 607 80 49. daa mel ni da ngaa pare de. pare naa fépp bu doon léegi pare naa bu ñu añee ba pare dem stade barki alxuraan. nga xam ne gëm nga ko. tàppatuma loolu yow man boo ma xoolee xam ni lu may wax dama ko gëm billaay wallaay te bu arbitre soufflé di nga ne waxoon naa la ko. naa ko sa digganteeg lébu yi lan la. kàlla sa digganteeg comment lébu lamb yi waaye yow. non man sama yaay lébu la man sekkuma ak lébu yi dara. jàmm ak salaam nañ sekk mais su ma tasee nga sonal 8 si lamb ji. non su ma tasee ñoom quoi seen mbër daa dajal am nañ si droit quoi man moom su ma duggee si làmb for force damay làmb damay ruube ba mu neex bëre ba mu neex fecc ba mu neex daan waaw xale bu ndaw laa damay liggéey caaxaan. noo dundee coow ndax gis nañ yow Zoss 2 fu ñu nee Zoss 2 rek ñu ne coow làmb la bër coow ngi nii waa jàmm gën fii waa jàmm gën def nañ li xeex am na fii sa digganteeg coow lan la. non loolu moom du si man kese quoi ñun waa jàmm gën ñun la ñuy sikkal te yàlla xam na ne ñun kuñ toogal avant làmb quoi di nga xam ne ñii seen xol dara neewu si barki Serigne Touba Mbacke. ay jàmbaar lañ non coow dañuy yokk waaye yow daf ñuy gën a yokku jom yokkuñu fula yokkuñu fayda coow nu ñuy defee pression ñun ñu dëkk biir jamus fu ndox bi di taawee yow ba ngay ñëw léegi foo jaar. ndox la. bu xiinee rek dañuy taa ñun jàmm gën lañ dëkk deretu jàmm gën mooy daw suñu yaram ragaluñ dërëm fu ñu dem dañ koy wone suñ demoon ba États-Unis deret bi moo fiy daw jàmm gën barki Serigne Bamba. mais avant Caatu Puyol ñan lañ la waxoon ba nga jékki-jékkee jël Caatu Puyol. non avant Caatu Puyol man si boppam man maa doon wax ay adversaire mais dañ doon daw ñoom ñëpp mais du ma tudd tur quoi mais wax naa ay adversaire ay promoteur woo nañ leen mais nanguwuñ
lu waral lool. waaw dañoo ragal booy bu dof bi la bu ës bi borom mafia tepp geeg jembere bi ñaari mafia laa yor. dañuy bañ nga yàq seen yoon kon. non instant bii nii ma toll nii si làmb quoi ma wax la dëgg quoi képp ku jël sama avance am nga sérieux problème ndax waaw nu ma nekkee nii laa gën a fonkee làmb barki alxuraanu karim te Caatu Piol su ma la jàppee ba bàyyi la di nga xam ni booy bi foowluwul dofoo dof lu woo xamoo sax kuy dof te bu ma la yeewee di nga xam ni kaali bi doo si fooñi njaga mboor a nga si. mais gis nañu sa baat boobu tamit li nga koy utiliser bëri na kaali bi doo si fooñi njaga mboor a si loolu noo koy faram fàccee gars yi. non loolu nante yi xam nañ ko moom si boppam moom si jëm boppam xam na lu may wax bu baax. moom xam na lu may wax waaw ay mboqam xam nañ lu may wax bu baax nante yi xam nañ lu may wax. maanaam daal code la. loolu code la mbër nante yaa ngi nii man nante yëpp ma la ñuy supporter barki Serigne Bamba ngaaxa du ma topp. mais gis nañ tamit avant ku du Caatu Piol yow waa Yëmbal sax da nga am ak ñu coow. déggoo si diggante waa Yëmbal tamit lan la. déggoo ma chaque jour ñooy bokk si diini di entraîner maanaam man maa mel noonu loolu waaw di ko sante yàlla bu baax fépp fu ma dem rek. coow dafay am quoi sant yàlla rek barki Serigne Bamba waaw di ko ñaan mu gën a yokk. dégg naa sax booy tesantee dinde doole mayete jàmm de. non buñ kii day napp kii jóge fii kii naan kii mosam jóge fii loolu da nga koy confirmer wala. waaw ay nappante la rek boo amul mafia moom bu la gone yi fekkee si diin yi moom dañ lay tëbal mais ñun moom kenn mësuñoo tëbal si ay diin fu ñu neex la ñuy dem entraîner barki Serigne Bamba. mais du yow côté de. kala. mais du yow côté yaa dem diñee de xanaa. moom man seul maay ànd. xanaa yenn mbuuc yi rax si ne dañuy dem entraînement man seul maay ànd sama combat bi passé man kese maay ànd diin ya barki Serigne Bamba. nga ñeme nga loolu. ndax gars yi dañ lay topp ba foo dem danañ la topp. ay diin daa waroon am grand mérite nga xool ba xam fa laay entraîné jee diin yi dañ ko waroon tubb ko waa yóbbu ko grand mérite. mais dafa ñeme nga lu xotteeku nag de. ragaluma loolu jàmbaar laa barki Serigne Bamba Mbacke jàmm gën laa dëkk deret bi mooy daw si man waaw di bégge waat sama yaay mère Biga bu baax ak mère Aïda borom Gambi ba ma demee Gambi moo ma dalal barki Serigne Touba mère bu baax mère Aïda di ko nuyuwaat bu baax a baax di nuyu waa gàll bi yëpp kati maa ngi koy nuyu bu baax a baax kati sama waay billaahi di ko nuyu bu baax di nuyu Bamba moo sama waay maa ngi koy nuyu Amadou Sol waa kër gi yëpp maa ngi leen di bégee ba si xaj bu ndaw bi sama xarit la maa ngi koy nuyu Koko ak King barki Serigne Bamba di nuyu Ahmed nag waaw Ahmed gaaw barki Serigne Bamba maa ngi koy nuyu Ahmed Lom Toora waaw moom jàmbaar si biir jàmbaar yi la barki alxuraan ba ñëwee Gàmbi taj moo ñu yóbbu ba si maire bi boole ñoo moom billaay wallaay xiifuñu lekk xiifuñu nana barki alxuraan di nuyuwaat maire bii bu baax a baax a baax waaw maa ngi leen di nuyu bu baax di wax nag jàmbaar yi nañ jàpp si làmb ji dama ko fonk barki alxuraanu karim te ku si jàppul nag bañ egg estat waaw di nga yow sa jëm bopp yow yaa ñëw jàppale booy bi barki Serigne Bamba bërigo si mbartal la puus mu dem puusul mu dem barki alxuraan. Caatu Piol nga bëgg confirmer. lamb ji nii laa la wax si la ma àdduna di xamee maanaam xam nga chaque saison dañuy nommé ay meilleurs jeunes lutteurs ay meilleurs lutteurs ak yooyu noonu ren 2024 bii ren ji sama rena billaahi. mais dañ laa samp wala dañ laa dee wala li ngay xam ne foo ko teg. maanaam samp ñu ma deewuñu ma loolu si man la ne barki Serigne Touba Mbacke te dama koy wane incha allahu rabbi waaw xale bu ndaw laa damay entraîné am doole barki alxuraan nit du ma tee billaay wallaay ay waaw lu si ginnaaw moom xoolal ay erreur la rek barki alxuraanu karim moo tax sax ñuy daanu si làmb. mais bëggatoo juumat si làmb. bu ma juumaatee rek dama war a bëre roi des arènes barki alxuraan booy maa leen mun fuuf laa leen mun fuuf. barki alxuraan te Caatu Piol moom moo la gën a xam ni maa ko mun aller retour moom ñemewuma sax yenn booy sax ñoom maanaam yenn mbuuci ñooy yor seen connexion waaw doole ñooñu moom doo leen mun a wax dara ku si nekk di dugal lu la saf di wax lu la neex mais lépp lu ñuy gën a wax di gën a dugal seen mbër mi rek bu ma koy yeewee ba bàyyi ko barki Serigne Bamba naa ko cof ay cof yu metti billaay wallaay maanaam ñoom ñëpp ma ñeme mais buñ tëjee barrière yi man ak ñoom kase dinañ xam ni dof bi la ñuy bëreel barki Serigne Bamba ragaluma dara waaw billaay wallaay di béggee waat jàmbaar yëpp képp kuy ànd ak man maa ngi lay béggee bëgguma di lim ñii di siisu mais képp kuy ànd ak man te yàlla tax waaw ñu koy dund muy nice maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax di béggee waat seeni ñaa Mour Gueye Laye Sarr
waaw ñooñu samay nitu démb lañ Burkaaf maa ngi koy bëggee bu baax a baax. waaw di bëggee waaw booy ndaw yi. bëri nga tëdd ak bëri ngay yeewoo. non man moom aw ma heure tëdd aw ma heure yeew waaw ba ma damaa jóge entraînement tak nga message ma affaire yooyu maa ngi tëdd sax booy waaw ñëw. mooy loolu ba pare nga ne su ma paree da nga demaat diine entraînement. damay dem diine damay entraîné man xale laa damay ut doole su ma amee lu ma bëgg quoi damay toog soulager tëdd nalaw def lu ma saf nit bu si naang nag ma xeex ak yow mais pour l'instant nii waaw aw ma lu may taluma kenn liggéey am doole waaw boo ñu xoolee sax di nga xam ni kii caaxaan lu làmb la ñuy dund amuñu beneen métier barki Serigne Touba Mbacke làmb seul lañ yaakaar waaw sama yaay wax na bay bëgg a dee nag mais dem na ba nangu ne ma demal comme que yow lu ma la dugal nga bàyyi ndax làmb barki Serigne Touba te làmb mooñ ko jaral te si lañ bëgg a teralee suñu waajur yi waaw teral ñeneen ñu dul suñuy waajur teral leen si barki Serigne Touba Mbacke ñun soxla wuñ si fiki dërëm ñun leen teral nit ñi te yàlla rek tax barki alxuraanu karim moo ñu si dugal mais du dara question de ay am xaalis nit ñi xam ko wala noonu ñun suñu amee te dimbaliwuñ nit ñi yàlla bu ñu am barki alxuraanu karim di bëggewaat ñëpp képp ku may ñaanal nag maa ngi lay woo si làmb ji barki alxuraanu karim di woo ñëpp Abdou Karim Cissé maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax Moussa Ba waaw. mais seen xeetu langage foo leen koy jëlee. waaw ñun fii lañ dëkk jàmm gën yow. day gis yéen langage boo xamante ni doo ko dégg fenn mais boo ñëwee fii ñu jàppal la ay xeetu langage yoo xamante ni boo nekkul nante doo ko xam. waaw ñun ay nante lañ déggoo lu ma la wax mbër nante yaa ngi nii bu dof bi booy bu ës bi borom mafia teppi geeg jembere waaw di ñaanal nag tamit samay nit ñoo nekk si biir jeel bi barki Serigne Touba Mbacke ñu bokk si man waaw ku si mel ni ndaa maa ngi koy ñaanal waaw léegi rek gaañ barki Serigne Bamba ndaga maa ngi koy ñaanal bu baax a baax volcan seeku maa ngi lay ñaanal ak bépp doomu jàmm gën bu nekk si biir kaso bi rek maa ngi lay ñaanal waaw nga génn ñu àtte yàlla nañ ko meñceew ak jàmm ñu génn ak jàmm ñu àtteegul waaw maa ngi ñaan nag waaw monsieur le président waaw booy nekk si kaso bi ngir yàlla ak yonent bi gaañ nga lijjanti seen dossier ñu àtte leen ñoom suñu xamee lu ñu tëdd rek ñoom ay jàmbaarañ dinañ ko meñcee mais koo xamante ni xamoo looy tëdd nekk foo xamante ni gaañ waaw kenn nawloo ko barki Serigne Bamba di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp ku si mel ne ay Inzaghi waaw Fallou Ndiaga Baar jàmbaar yi nekk biir jàmm gën yëpp barki Serigne Bamba kaaw bas kaaw maa ngi koy ñaanal waaw mu génn fu mu ne ak jàmm barki Serigne Bamba di bëggewaat ñëpp di woowaat gars yi nag si làmb ji nante yëpp maa ngi leen woo tarki ndaay ma fi yaa trib bi ma fi yaa jembere bi ma fi yaa cakaw bi ma fi yaa tepp gi bu ës bi ma fi yaa faas bi nag maa ngi leen woo bu baax a baax a baax koñ jàmbur laa mbëru dëkk laa yow Grand Médine boobu noonu laa la barki alxuraanu karim mun naa la génneel ay numéro yoo xamante ni dañ may bëggee nice loolu maanaam affaire de lamb la quoi am na ñoo xamante ni man am na ñoo xamante ni dañuy bëggee caati mais loolu yàq diggante non loolu du yàq diggante man jàppee ma ko dara am na ñoo xamante ni fii lañ dëkk dañ koy bëggee loolu du dossier am na ñoo xamante ni fee lañ dëkk man la ñuy bëggee loolu du jàppee ma ko dara barki Serigne Bamba ku si nekk ak ku ngay topp ak ku ngay bëggee waaw mais bu desee lu dul arbitre soufflé moom waaw affaire de bëggante yooyu affaire de raayante affaire de lonko yooyu day jeex de ma koy cof yi metti barki Serigne Bamba caaxaanuma billaay wallaay kan mooy code 2 kan mooy code 2 man 1,25 lañ ma may gañ par la force caatu piol 1,17 kii lañ ko may 17 daf mel ne naw la woo booy de kooku barki Serigne Bamba Mbacke ku teg si moom da ngay perte man rek damay teg man mbër mi man rek damay teg kuy teg rek woo engrais yaay nii ku indi engrais ñu teg engrais ku yor nag xar bëy ginaar copine sax boo leen ko indee ñu kaaw ama pare booy maa la mun aller ak retour bu ma la jàppee nga xam ni dawoo dara billaay wallaay te buñ tasantee di nga xam ne bii bu dof bi la waaw di woowaat Moussa Ba waaw comme lii lay jaay moom tamit Limaamu Laay business maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax moom da siy jàpp Dame Dieng borom post caaray maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax barki alxuraan waaw di woowaat Tulaay maa ngi koy woo mu wool ma waaw raxam gedda maa ngi koy woo si làmb ji barki Serigne Bamba di ko woo bu baax a baax mu jàpp si nogoy yow lañ tuddee làmb ji yaa geddaado jàpp leen si làmb ji bu baax a baax waaw di woowaat mu sikaab mii maa ngi koy woo mu jàpp si moom da si jàpp naa barki Serigne Touba Mbacke
bu ma demee ba toll nii ma toll nii yàlla ak moom moo tax barki alxuraanu karim du ma ko nëbb kenn secret bi moom moo ma ko jox billaay wallaay du ma entraîné noonu teel a tëdd gisoo ko maa ngi ay message mu naan ma temps yi da nga defe yaa nga da ngaa raar ma ne ko gaan yow yaa ne ma toogal bàyyil dox bi nga entraîné waaw soo ma gisul di kaas te moo ma ko sant di woowaat képp kuy jàpp si làmb ji Abdou Karim Cissé maa ngi lay woo si làmb ji waaw Amet borom Gambi maa ngi koy woo mère Aïda maa ngi koy woo si làmb ji ñoom ñëpp barki alxuraan maa ngi leen woo moo du ma taay di ko woowaat maa ngi koy woowaat si làmb ji mu gën see jàpp waaw moom du ngaax waaw di woo ci ko tamit waaw lonko om na di ko woo comme dóorul lay jaay moom tamit di ko woo bu baax a baax a baax waaw di woo samay mag Serigne Cheikh Moodu bàyyi ma kenn képp kuy sonn si man rek mbay maa ngi lay woo si làmb ji juwaa yow doo ngaaxa añi yaaka géré ak lépp sarax yeeg yëpp moo ko géré dañuy jox ba ñuy bëgg a dee barki Serigne Bam waaw Elias borom mayga bi oh cey yaas waaw barki Serigne Bam kooku sama waay la ko waaw billaay du question de ay affaire da mayga sax barki Serigne Bam man ak moom waaw ànd bu yàggaloo ko waaw sama nit la tamit barki Serigne Bam billaay mayga bi tamit di leen wax ñoom ñëpp ku fay reeree rek nga ñëw jàpp si làmb ji dañ ko soxla de barki Serigne Bamba di woowaal waa jàmm gën bi yëpp barki alxuraanu karim di ko wax Ibulaay waaw beral ñu suñ côté quoi ñun waa jàmm gën benn côté kese tribune bi beral ñu ko duñ ko bokk ak nit waaw mobilisation bi moo ñoo ngi woo ñëpp xawma ni ñu koy waxee ñoo ngi woo ñëpp barki Serigne Bamba di woo jàmbaar yëpp waaw képp kuy jàppale Zoss ñoo ngi koy woo mami borom France sama waay maa ngi koy woo si làmb ji yow doo ngaaxa sama rakk jooju billaahi maa ngi koy woo si làmb ji di woo waa États-Unis bi yëpp Seck Abdou Seck maa ngi koy woo si làmb ji Caatu Fora waaw Pape Salaan maa ngi lay woo si làmb ji Sora waaw Gora Diagne yow doo ngaaxa waaw waa diaspora bi yëpp Baba Osil maam góor waaw di woo kenn si man sama ndijaay barki Serigne Touba Mbacke day sonn si man muy góor ka waaw génnal ma lii rek gaañ billaay wallaay dañuy sonn si man gaañ barki Serigne Bamba aw ma jàppale booy ñooy taqale seen téeméer taw barki alxuraanu karim di ma ko jox billaay wallaay waaw di woo nag képp kuñ mën a jàppale nga jàpp si làmb ji. waaw ba dëgg la foofu sax loo defal sa waa koñ ndax dugg naa ma ne 1 2 ñu naa ma ba kooku suñu avenir la ba dafa wax dara kooku dañ kaa yónnee yàqamti ko sa waa koñ luñ la sas noonu. ba attan nga sas bi. déggoo lu ma la wax sànq xanaa maanaam lu des suñ kanam nii quoi waaw amatul loo xamante ne dañ siy caaxaan wala lii moo tax ñu teg si seen bakkan xam nañ ku ñu yor waaw xam nañ fu ñu jëm bu si incha allahu rabbi barki Serigne Touba Mbacke defaluma leen dara nag amaana ñoom ñoo baax seen baax rek bëggal ma seen bopp barki Serigne Bamba Mbacke waaw du ma dugg benn gàlle bañ na ma génnal wala lii wala la ñëpp laa seekal jàmm di leen ñaanal ñu am jàmm bu baax a baax waa quartier bi yëpp bàyyuma kenn di woo maire yeeg paa yeeg booy ndaw yi liir yi ndaw yi maa ngi woo ñëpp ñu jàpp si làmb ji dañ ko bëgg de te buñ bëree ba pare yow di nga xam ni kii nii champion lay doon barki Serigne Touba waaw dañoo soxla de gaan yow Ceer yow doo ngaaxa waaw kenn du la wax barki Serigne Bamba non loolu liggéey la di ko ñaanal waaw mu yor ay table waaw jantal Mara ñoo ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax mais sa doom am na làmb bu mu dul yàqale fenn maire kii daa soxla de yaayam da kaa yónni yàqamti ko taxawaalu waru ko di woowaat waa jogo bi yëpp jàmm gën guy ga te li mam jaara koñ njaago jeg saaw 1 jeg saaw 2 te ndem su mbooloo jiboo jóge foofu noonu ñëw fii Sika Mbaaw montagne yaa ngi dégg ngalam maa ngi woo ñëpp bàyyi ma benn ASC yu nekk zone B yëpp bala 16 bi yëpp jàmm gën ba biir Tëngéej maa ngi leen woo si làmb ji waaw bàyyi ma ku ma limul rek waaw xel mooy fatu quoi mais su ma mënoon téye liste ñëpp laay lim barki Serigne Bamba di woowaat waa Thiès Mbay waaw moom sama supporter la day sonn si man barki Serigne Bamba ba biir Gambie gaay yi Birane yow doo ngaaxa kenn du la wax yow sama waay nga barki Serigne Bamba waaw di woowaat waa jàmm gën bi yëpp bàyyi ma fenn carte Abdou Ndiaye jembere waa jembere maa ngi leen woo si làmb ji bu baax waaw Ouz Robs do yow doo ngaaxa Moussa Ndiol G Billy Boy yaa ngi dégg Ndaga Seeku waaw képp ku nekk si biir rek am looy teg rek waaw na nga kaaw te xam ni bërëb bi dama koy dëpp barki Serigne Bamba
jelmaan yi nekk si biir di teg si Zos 2 doo leen mus a perte bërëb bi dama koy cof yi metti barki Serigne Bamba di woowaat waa jàmm gën bi yëpp sam-sam maa ngi woowaat Moussa Ba mu jàpp si bu baax a baax moo waa sam-sam waaw Cheikh Faye waaw jibi yoxu yow doo ngaa ko Baba Jaxal maa ngi woo mafia Baba Jaxal bi yëpp mafia liis moom sama seex la ko waa barki Serigne Bamba ba si démb si guddi ñooy waxtaan waaw di waxtaan mu envoyé ma weccit barki alxuraanu karim defal ma ko dërëm nag amaana moom moo may defal ko waa billaay wallaay di yëkkati alalam di ma ko jox te xaw ma lan la barki Serigne Bamba waaw yëg-yëg la rek barki Serigne Bamba te dinañ la fay ba wis la barki Serigne Bamba maanaam xoolul yoonu tekkee moom kase de mais day xool ñoo xamante ni maanaam jàmm gën bi quoi dafa yaatu waaw te ku si nekk bëri na ay mbër ku si nekk da ngaa bëgg a dimbali sa waa mafia dimbali say waajur moo tax ku si nekk barki Serigne Bamba boo toogee moom di waxtaan da lay wax lu bëri barki Serigne Bamba borom baax la ko waa di ko ñaanal ndam bu sedd guy si kaw Lac Rose tey yàlla tax man maa la ko ñaan mayal booy bi mu dem tey yàlla tax waaw booy bi lu nekk si biir boppam sax gaayan nekkul sax ay affaire de làmb waaw dimbali nit ñi moo tax a jug waaw di bëggee waat yalmin di ko ñaanal waaw kala daa bëgg duggaat moom tamit liis dafa soxla yow barki Serigne Bamba moo ko gën a soxla fuuf billaay wallaay wa taala liis a ko gën a soxla aller retour te bu arbitre sifflé di nga ne Zos mi waxoon na ma ko waaw di ñaanal Caar Jolof ndam bu sedd guy ci kaw waaw Tapha Leer numéro 2 ak bépp doomu jàmm gën bu am combat buy bëre si saison bi ñoo ngi lay ñaanal ndam bu sedd guy du yóbbandewaat nag waa Grand Médine kaali bi doo leen si fooñi ay njagamboor a ngeen yam leen lekk ñoo leen gën a dof fuuf patal naa leen benn ngeen ne doyaloo leen ñaari bët yëpp laay yàq 2-0 laa leen dóor dem ñibbi maa leen gën a dof fuuf. waaw gars yi ñu def noonu xam nga seet si woon ndaanaan ñu koy wax ës bi di Zos 2 di wax gars yi waaw mooy loolu maa ngi sant ñëpp bàyyi ma kenn waaw 29 décembre la lamb ji di wax ne ñëpp ñëw waa jàmm gën bàyyi kenn dooleen mbër bi ñëpp kay ñoom dofuñu sax ñoom xam nañ ñoom day far force dañuy ñëw ku si ñëwul sa gaala laa lay fekk loxoti la nga ñëw waaw ñoom xam nañ waaye maa ngi nuyu tamit Bamba waaw maa ngi nuyu Bamba waaw moo may jàppale si affaire rek yëpp bàyyi ma kenn di wax gars yi bu leen fàtte abonné bu beneen émission ak jàpp abonné leen nag Bollé TV bi waaw yu bëri yu sew yi daw si lamb ji moo koy génnee yenn sites yi mag yi sax waaw lu booy bi di génne doo leen ko génnee jël leen booy bi mu joob barki Serigne Bamba waaw day taxale nii rek yaa ma gën a xam yor petit caméra am di yaa ma gën a xam mais champion la jàmbaara di bëggee sama rax yi bàyyi ma sa Bamba waa gàll bi yëpp maa ngi bëggee ñëpp waaw di bëggee boo yi may àndal ku ma si limul lekk damaa juum maa leen di bëggee yéen ñëpp mafia bu ndaw bi ba si bu mag a mag bi maa ngi bëggee ñëpp taalibe yi nekk taxaloog man gàlle maa ngi leen di bëggee bu baax di leen woowaat si làmb ji chaque fajar ñu indil ma mbuusu soow mbiskit lépp ngir làmb ji bëgg ma daan te incha allahu rabi dinaa leen fay bor bi ay moyens ngeen bëgg ak ay bal taalibe yi ñoo ma ko sas waaw te yoraguma nag dërëm mais làmb ji bu jeexee naa leen jëndal moyen jëndal leen bal barki Serigne Bamba di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw ñu feebar yàlla yëkkati leen ñu nekk si biir prison yi waaw yàlla génnee leen fa di ñaanal ñëpp jàmm barki Serigne Bamba di bëggee waat ñëpp di bëggee waat jàmm gën bi yëpp di la bëggee di bëggee sa caméra amaan jaayëf waaw di wax gars yi ba beneen incha allah dagg naa waaw